connaît leen tey aimer di partager di participer di envoyer ay cœur. loi bi Amadou Ba Pastef dugal assemblée nationale ngir ñu ceytu loi d'amnistie bi nga xam ni wate woon nañ ko fi ci nguur ak Macky Sall jur na ay wax yoo xam ni wares naa taxaw seetlu ko ngir ñi ciy àddu ñen ñoo ciy wax dëgg te yàlla tax ak ñeneen ñi nga xam ni seen yéene du dara lu dul manipuler ak jaxase. te bu ngeen di fàttaliku lu yàggul dara bi ñuy wote loi d'amnistie bi foofee ca assemblée nationale am na ñu bari ñoo xamante ni dañ cee mere woon Pastef ngir jàpp ni dañoo bokk ci ñi nga xamante ni dañoo nar a d'accord ci ñu wote loi boobu far sax mbir ya mujjul demee noonu. moo tax tey bi ñu xëyee dégg ñenn ñi ñu ci àddu di wax dem bay teg Pastef ay baat yoo xamante ni dara du ci dëgg bokk ci ñenn ci ñooñu ku ñuy wax caat mu yaanaa maar ci jàkkaarloo bi mu doon def ak taskatu xibaar yi dafa wax ni Pastef li mu bëgg a dugal assemblée nationale te Dembo Ndiaye ñoom ñoo fi doon bañ li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi di ay kàddu yoo xam ni képp ku ko dégg ci Sénégalais yi da nga xam ni lii muy wax sore naa lool ak Amadou Ba mi nga xam ni nag moo indi proposition de loi bi ci assemblée nationale ba ku ko digg ay kàddoom lépp loo bëggoon mu leer la ci loi bi dana leer naññ ba mel ni mi di Banjul ki sondeel ci say nopp waaye tamit ku bëgg ay manipuler te mooy fekk ñoo xam ne ay rapport lañu nga bëgg leen a teg place juriste bu boobaa loola dalit yaa ko yóbbee sa bopp ndax it coow li mën naa bari lool waaye ku ne xam na ni Pastef moom tànk bi mu tegoon démb moom la teg tey te mooy la mu waxoon ni crime de sang yi ak torture yi dañ ko war a dindi ci loi bi ngir mu mën koo voter loola la taxaw tey jii ni da koy génne ngir ñu doon def ñaawteef yi ay di digle ñu rey ñu mën leen a teg ci yoon léegi nag ñu dem tey ba pouvoir bi mujj seeni loxo ñu taxaw tey ni lañ doon bañ démb ca loi ba bañ koy indi assemblée nationale dañuy taxaw tey jii pour dindi ko ay nit taxaw ni loolu du fi amee moo tax ku ne war naa sampub laaj ci jëmm yi nga xam ni bokk nañ ci ñi gën a siiw ci ñi porté combat boobu jëmale ko ci waa Pastef te dara du seen jubluwaay lu dul manipuler ak jaxase ndax bu dee maître Oumar Youm mu ngi bokk ci APR gi nga xam ni ñoo fi indi woon mboolem jafe-jafe ju fi amoon ray fi ay bakken torturé fi ay doomu aadama ba noppi indi proposition de loi bi assemblée wote ko ci far force Thierno Alassane Sall yow ci jamono boobu mu doon chargé ndaw ñi nga xam ne dañoo bokk ci Pastef te ñu jàpp leen caat bu yanaa maar lem ab génnam ni maxuus ci rondala ci fukki at ak ñaar yoo xam ni lu ci sénégalais yi dundul ci torture ku jaay doole amut mu ni ci pat ba noppi tey mu taxaw ni day jox waa Pastef leçon de morale moo taxit ñenn ci patriotes yi dañoo mujj sampob laaj di laaj naan caat mu yanaa maar mi est-ce que kii boppam bi ndax xetax nekku ci ndax it ak patriotisme ko ñi may dëgg ak taxaw xeex ngir sa réew ku koy jaay ba ñëw ci marché bu waa Pastef bu soobee yàlla da nga ko lambale waaye coow it du mën a ñàkk ndax daa bari ñoo xam ne Sénégal seenu ngato lañ ko jàppee woon ngir ni mën nañoo toog ba mu neex leen ñu jug dem ñi ci desit di ay politiciens yoo xam ne jàpp na ne lu ñu ñàkk ci àdduna ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko moo leen ko xañ ñeneen ñi ci des nag seen rëbinaa ni ràpp tëj ñu woddoo làmmeñ ba pare seeni gémmiñ di nàcc te borom gémmiñ guy nàcc nag du wax jàmm jàngeen jëf partagé leen na ci ñëpp jot lien yi nay jàll na kër yi bari du dëgg loolay tax su ma ñëw su ma toogatee ne rabbi shrah li sadri xool rek muy 28 vie 28 mille vie waaye fi ne ba la am 1000 ni may sonni